te doo ci rëcc doo ci mucc ndax tooñ moo baaxul te maa ngi tawasul ci mbaaxu yàlla ak yonent bi man ak yow ku tooñ rek na ko yàlla may ndam na la dóor ba taxaw sa kaw da nga yabaate sa gémmiñ gi moom dina dakk ci man ak lépp lu jëm ci man dina dakk wax ji may wax su fekkee nar naa la ca wor benn baat yàlla naa dagg ci tarixa tijaan su ma mbëggeel ci seexu tijaan yàlla na ko yàlla rocc lii ma la wax ci laa ne kafuma réew ma wax ji may wax man su dee dama ci nar a tegg benn kàddu yàlla na ma yàlla génnee ci tarixa seexu tijaan te duma ci dellu ginnaaw yi tamit nag parce que dama dem ba xam ne pare naa pour def ko te dama koy def yow mi may bind mer nga saa yu ma gisee ma wax meru ma man bu ma meree damay noppi mais kii dañoo sekkul dara gis nga àdduna rox moo ma mag waaye li tax mu di ma woowee papa teraanga la dañu jëflante teraanga bu sell man ak moom fii kenn du romb ni rek wooyee ko papa ci surtout koo mag te defalut la lu baax loolu amul kan ci yéen mooy romb nit ku doonul sa baay nga ne ko papa sans raison te mu leer la ne yaa ko mag mais dama jëflante ak moom lu baax ak lu mun a xew ku mun a xew ci àddina man maa yëkkati suma xaalis versé ko jox ko jëndal ma tissu jëndu tissu may lijjanti suma xaalis mu taxaw saaga ma ndey saaga ma dugg suma silib bam neex ko mar seddal rek bàyyi nit ñi ne dafa am lu ko rok su xamal yow de keroog loo ma génneelut baalu ma la ko waaye billahi wallahi talaay di nga dégg ci sa ndey ak sa baay ak sa mag yi loo musta dégg ci àddina dama jël suma temps man dama ut ba am dama toog ba pare door laa de kaay jox la dat nag barke Cheikh Ahmad Tidiane lëndi ma noq la te pour damay fen ak fenuma bu mercredi di jotee taxawal ne waxoo dëgg ma déglu man dama lay déglu man nekk ma fi naan ay dagg-dagg laay seetaan de ñeenti faux compte laa am abonné ci yow dama lay déglu heure booy live bu may nelaw am naa ku ma la bàttale waxal rek dinaa ko dégg ma def lu ko gën a pire yow reewuloo yabaatewuloo yabaate ba bëgg a dee nit koo xam ne yow saa yu ñu la toroxale mu ngi sa wet fii leen tëj sa rakk amul lu ma fi defut jaxase carte gi ñëw nekk ak yow di la dimbale parce que xam naa nu mel yow kooku nga war koo rus sax man wax ak jaamaan lu sa yoon yow bëggoo jaamaan déglu woo misigam ñorut la xamoo li may xeex lan la nga dugg ci man pour lan mënuloo dem laa nga koy fomp moom bi mu daanoo sotti ko fu sperme bi jaar si sama diggante tànk yi noonu su fa jaaree day àgg ci tuun gi di ma ne la wàcc foofu nga ne ma non c'est possible nga ëmb de peut-être am lu dugg te yëgoo ko waaye bu fekkee sperme bi duggul kon ëmboo risque mu ngi ci mais c'est pas 100% garanti doo ëmb wala 100% garanti di nga ëmb ndax bi muy rocci mën na am na sperme bu xaw a dem sperme dafa sob waa bi mu roccee ba sotti ko foofu xam nga jamono boobu bajo bi day ubbeeku su wàccee dugg ndox moom de ndox du bàyyi yoon yaa ngi ci risque mais ça ne veut pas dire que da nga ëmb waaye sëñ bi man loolu lépp du problème bi de li problème bi man boobu ba tey dama kaa nam dama yëg sama bopp rek xanaa yaa ngi door a xam góor wala yàgg nga xam góor man maa ngi koy soogay xam ñu ngi la door a laal keroog waaw léegi nga nam maanaam moom nga namm wala koy nga namm li nga doon fekk laa nam laalante nga namm waaw doo ko wax mu takk la benn yoon wax ko mu takk la benn yoon gis nga njaalo sëye ko gën a yomb waaw su la waroon a takk du métti yow xam nga jox nga ko li gën a cher ci yow sans dara léegi benn 1000 francs mën na cee dagan saa yu la neexee tëdd am ci tiyaabu gën a yomb
moo gën a yomb kay. waaw wax ko loolu na ko takk mama seel benn 1000 francs rek mu dagan nga xam ne da lay yéeg suba ba guddi ngay am tiyaaba nga mel ni koy naafel. waaw d'accord baax na. defal loolu waaye bébé dégg nga. waaw loolu laay def merci. yow sëriñ bii nii sa profil bi mooy sa sëriñ. waaw. waaye rusoo sëriñ bii. rus naa ko kay. yow sëriñ bi nim baaxee nim jegee yàlla mu doon sa sëriñ. ngay wax yi di def yu rusoo sax Kolle man rus naa de. ay yow Kolle sa sëriñ bi dafa baax de. sa sëriñ bi dafa baax de yow léegi di ngay dem ziyaara ji ko. man waaw. soo demee doo rus. naa xaw a rus kay. waa léegi waatal ci moom ndax bàyyi nga. waatal ci moom ne bàyyi nga. ne ba xam bàyyi naa. waaw waatal ne bàyyi nga koy doo dem ñu laal la waatal. bak Serigne Babacar Sy mii ma def profil bàyyi naa ko àddina ak àllaaxira. jërëjëf yal na la yàlla jéggal te suturaal la. amiin. léegi demal mu takk la takk yomb na. dina enregistré sa numéro bis bu lay takk barke Serigne Babacar Sy ma may la 1 million. billahi wal kitaab. waaw d'accord. waaw bis boo paree yow wax ma yëkkati 1 million may la. waaw merci waay. nga bàyyi de. Mbaye Guèye te dàqoon na ñaan ci football ak yaayi biggee bokk ndey ak baay ñoo jàkkaarloo kër suma kër mag ñu doon ay mbokk ci dëkkandoo yaayam néew doole mu am jom lool nangoo jàng moom bigi école ba mu doon jànge mu bokk ci meilleurs élèves ya bigi liggéey na ci suma société mag umu groupe mu taxawu yaayam ci lu bari su amee yërmande ci jigéen comme ni mu mel nii du lu muy forcer defut ko ngir bës bigi jigéen a ko yar muy ndeyam mu nekk ak ay sëram gis nga nit bu amee yërmande ci jigéen ñaar a ko def ay jigéen a ko yar walla baayam dafa amoon yërmande kon mbaax gi ñuy wax ci bigi du gan du lu bees léegi nag bu yoree jabaram ni ma dégg ne noonu la ko yore moom loolu rekk a ko war ndax loolu la donn gis nga man bi ma ñëwee ñu moom bigi moo yëkkati téléphone woo Sofia Diatta bu Sen TV ne ko dama am suma benn mag na expliqué ko na ko invité ko man bigi moo ma yóbbu Sen TV moo ma boole ak Sofia Diatta ba tey numéro Sofia Diatta Oprah laa ko enregistré su wax jotee nag dangay wax mbaax gi nga séq ak nit ki kon man placé naa pour wax ci moom dafa yaru suma kanam màgg suma kanam bu ma gisee yaayam jaar ci turam ak santam bu ma yaayam gisee jaar ci suma tur ak suma sant xam suma baay ñu dëkk bu rafet ba mujj ñu doon mbokk mbaax gi ñuy wax ci moom nii la musa mel góor jigéen gi ñuy wax ci moom góor jigéen ñett la benn rekk a ci xaraam kii jigéen lu di sol yére jigéen di takk takkaayu jigéen den koo sib ki yàlla def jëmmam mu féminine kooku amu ci benn bàkkaar te sibuñ ko yàlla ko bindee kiy juutu walla di juutal koo koy góor jigéen te amul benn sénégalais bu mun a seede ne bigi dafay juutu walla den koy juutal kon yenn tuuma yi buñ koy teg ci gor neen ko seetaat bu baax seetantal ko
yàlla bind na góor jox ko koy jox ko lëf bàkkaar nekku ci. yàlla bind na góor jox ko ange yàlla bind na jigéen jox ko sikkim yàlla bind na góor jox ko ween neen bàyyi body shaming baat bu neex nag yàlla du ko jox ku ne. kaawu Biggi yàlla moo ko bindi wala moo ko defal boppam te gis nga jikko bi ñuy coppati ci Biggi di ko wax moo nekk ci ñun ñëpp moom dafay topp kaa ñun dañuy topp kaa. te Sénégal ku nekk ci showbiz bi àndoog ay jigéen xaritoo ak jigéen doo lekk sa wërsëg ñoo ko yor. ñun ñi xam Biggi depuis bu muy nekk xale yaru suñu ron màgg suñu ron xam neen ne nii la mel te liggéeyam dafa laaj muy associé ak ay jigéen waaye du góor jigéen. man sañ naa wax ne du góor jigéen parce que nii laa ko mus a xamee te musuma gis mu juutal góor musuma gis góor juutal ko. dara gënutam métti ñu topp benn gor di ko body shaming di ko xas ba mbokki jabaram yi am problème te Sénégal ma wax la dara dañ lay xas yow miñ xas du la métti waaye sa mbokki jabar yi ñooy dagg vidéo yi di ko yónnee sa jabar. loolu rafetul. Biggi su toogoon amul jabar ñu ne ko góor jigéen la moo tax amul jabar mu am jabar ñu ne ñaari jigéenay sëy ban jigéen lay neex ci Sénégal nga am jëkkër ñu ne la yow sa jëkkër jigéen la neexul kenn. wax yi dafa métti dafa bari dafa yàgg ci kaw benn nit mu ngi mel ni dara safu ko waaye nit rekk la. dama nekkoon ci sama sutura xañ naa kañ ñu toroxal ma waaye bu ma xamoon ne loolu lañ may def loolu duma ko mës a duma mës a def loolu noonu man génnewuma ko. yaa def say manigance nga def seeni complot ngeen génnee ko toroxal ma waaye man kenn mënu ma toroxal doom ju ndeyam gërëm laa barke yonent bi man damay jéng rek mais duma daanu. nattu nag ku nekk lay dal ci àddina gis naa ñu wax lu baax gis naa ñu xas gis naa ñu yedd lépp dama koy jël ma jàngati yàqoo ma de danga ma defar barki Seydina Muhammad yàqoo ma danga ma defar ndax lii dina gën a tax rek ma xam sama bopp taxul ma bon taxul ma nekk pertalemaan taxul ma nekk nit ku yées nit ku baax laa man dimbali naa ku nekk mais nattu bu ñëwee dama koy dal mais yow nangul assumel nga ni man dama la doon jéem a teg dil ban dil laa lay teg man lu may doy sa taat man bañ na ko ba tontoo ñàmba seet moom paa bu perte bu torox boobu bi ma owee dama ne ko déedéet du ma ko def barki alxuraanu karim mais li nga tëgg moo tourné waat sa kaw te jooyagoo man duma la ñaan yàlla duma la tëpp ndax duma def yooyu xaw ma lu bon man boroomi àndandoo laa man dama fees dell man nit bu ma joxee saafara sax ne ma sangoo ko dama ko teg dama koy sànni na le li may aar maa ko xam mais yow jooyagoo barki Seydina Muhammad jour boobu noonu paa bi daf la teg dil ne la yor naa ay yëfi diw ñaata yoon yow woote nga fi ba Dubaay duur samay ayib ka nga woo daf la enregistré te loolu dina génn kooku ne la non yoratuma ko maa ngi toog ma ne ko wax ko lii mu ne ko waa instant yi lu koy daaneel rek laa bëgg mu amal la ban njariñ nee naa la man yow tant que amagoo si ndam ci xam nga kañ ngay am ndam ci si man ma teg sama passeport douane wala police Sénégal ne ma madame suivez-moi yow doo yëg sa vol wala ma wàcc aéroport ñu ne ma madame yow doo génn parce que da nga am loo def taat bu génn nag moo gën ñu tere ma sama dëkk tey jii maara day taali membre sama famille kenn ku ci wàccoon liggéey dinaa ñëw ci bàmmeelam dinaa fa toog dinaa ko layal dinaa ko sottil ndox dinaa bale foofu dinaa buddi ñax yi mais yow li la metti dafa bari sa xol du sedd tu n'es pas heureuse yaa xooma de man baax naa ba pare nattu nag ku ne lay dal dama ciy jàng defar waat ci gën a gëm sama bopp nekk ci sama liggéey dootuma la topp ma la ndax yow dèjà bu dama la dóor ba nga tëdd ma dóor la bittar ñi la ngay xulleeku noonu ma dóor la ba nga tëdd bi ma la dóoree ba nga tëdd lenn rek nga mënoon man ci man ne da ngay génn samay ayib ba tey gañe woo dama la gañe su ma la mënoon dëggantaan doo génnelu samay ayib sama roomu jigéen sa naw la jigéen yow yaa ruy kon nooy jooy bu ma dóor ci sénégalais li ngay jooy yow yaa ko xam yaa koy jooy man mi war a jooy man fu mu nekk nii man ñu ngi may dalal man lu ma metti woon dañ na man nit mënuma yàq man Dubaay gee ma nekk daan sama doole nekkoo ma fa taxawaalu kat nekkuma nit ku bon su ma doon taxawaalu barki yonent bi du ma xëy di live 24 heures di wut lu ma am kon dinaa sañ sa ba jekk gàddu sama saak dem ci fa ñuy taxawaaloo mais yooyu nekkul ci man mais natt ku nekk lay dal na sama ay moroom
Dave may ma ñëw dafa dal sama ay moroom te duma leen juger mais yow nga def li ngay def say affaire njëkk ma falaam moom moo ma njëkk falaam sama photo barki Serigne Babacar si ak avion bi yàlla na këpp moom moo ma njëkk falaam te ki ma njëkkoon falaam daf ma falaam ne ma soo génnulee ci Rokhaya Fall dinaa dugal lii ma wax ko la ma koy wax war ne ko man du ma ragal man kenn du ma tënk ma ne ko génneel mu génne nga toog di jooy nga def say def man lu ma lay piéger yow xanaa la yow soo déggee audio yooyu sax kooku ba ma koy wax mooy paawutu couleur bii bërëgu ci gazon yi tontoo Alaaji Fay bi mu may wax loolu nee naa ko yii kaaw bul def loolu moom dama ko respecté woon daan ko wax kaaw moom moo ma wor magam bu jigéen temps Xadi Sall ñëw na Dubaï man Dubaï ku may dugal ci marché bi danga may fay 500 dirham 80 000 francs ndax location dafa cher temps amul ma ànd ak temps Xadi Sall ànd ak ay jarbaatam muy jarbaatu Californie ma dugal ñoom ci marché bi jëndal leen lépp lu ñu bëgg fu ne ma dugal leen fa ñu jël taxi ñu ñibbi temps Xadi Sall yëkkatiwul dërëm ndax xaaruma ko ci moom ndax dama ne sama tante la sama mbokku tukulóor la xaal pulaar la su Californie demee ba ñu mën ko nu mu tudd ni ko kii waxee bañ koy mën a manigancé mu xool ci loolu mu xool ci ne suba man damay am jëkkër wala dara dama amoon ci moom wóolite rek mais nii lii nag daf may tax ma gën a defaraat sama bopp képp ku ma xas amul problème sama bàkkaar nga ma wàññil képp ku ma waxal lu ñaaw kooku yow la aw ma seen jot tontuuma leen man sama guerre kenn la muy Amadia mais keneen ku ci nekk weñ yeex yooyu lijjantiwuma leen ku ma ci xas loolu sa affaire la mais bu ma dóor ci sénégalais li muy jooy moo ko xam te jooyagoo de parce que da nga tooñ ay nit tàngal ay xol yaa ma di gaaral chaque jour ne ma Ramza bàyyi ki ngay gaaral man heure boo ma gaaralee dama lay gaaral te gaaral yi da kon na bu yàgg bi maman vulgaire ñëwaatee Dubaï ba yëkkati sama perruque ñëw jox ko nga daw bind ci sa story loolu ñëpp gis nañ ko naan di forcer connaissance yor say 6 perruque kan moo may njëkk di gaaral ci suuf lay def léegi man su ma génn fayu ñu ne man dama koy gaar man maa am jot kii nii kii nga xam ne alaku na ba pare viom yàqu na kii li muy jooy moo ko xam ndax barki démb ku ne xam na ni dama fee muccaat ay bopp yaboy yu saf bopp yaboy yooyu lay jooyu ma bëgg ma dóor ci sénégalais yi accake bu tàng boobu ma lekk au brésil moom la bëgg a lekk si barki démb gisoo leen ma ci neex soow ma jënd fa ñaari mbuusu soow yu fukki dërëm tàllal sama loxo mu def ma mar li muy jooy moo ko xam bu dee maa ngi xuuru xar bii fu mu nekk nii ñu dëbb kaane xorom moom ngay jooy paa bi mbaxalu saalu bi fett yii mbaxalu tiir yi ceebu tiiri fett yii moom ngay jooy ajjuma tay jii nii li ngay jooy yaa ko xam ndax ajjuma tay jii bu la sañoon nga ñëw fee ñu denc sa yaay nga ñëw jàng fa sottil ko ndox ñaanal ko ay yoo xam sedd amagoo ndam ci man mënoo ma éteindre paa bi tey laay gën a jug ca kaw gën a def